أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما bokk yi ni seetaan fu ñu mën a ne ci biir réew mi ak ci bitim réew asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu noo ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen balu xaq di leen baal di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi te wéral ko di ko ñaanal mboolem njabootug Cheikhul Xadim gi yëpp ak mboolem taalib yi ak jullit yi ak mboolem kilifa diini yi mbokk yi ñu am mbégte fas yéene ànd ak yéen ci jataay yoo xam ne ñu ngi ko tuddee takkusaani Tuuba ngir ànd ci yéen ci mbégte mu rëy mi nga xam ne moom la ñu nekk muy safar di weer woo xam ne nii weeru ndam la weeru ngëneel la ñu tànn ci ay tomb fas yéene ci ay waxtaan ak yéen muy di Ahmadou Bamba borom Tuuba Abdullahi wa Xadim Rasul incha allahu loolu la ñu fas yéene ànd ak yéen jéem ca nabi sunu kemtalaay kàttan ngir waxtaane ko ak bokk yi ngir sëriñ bi moom dafa bari ay bunt bari yoon yoo xam ne mënees na ko faa jaar léppamit di ay kawtéef léppamit di ngëneel léppamit mënees na ko waxtaane benn par benn di ko tànn benn par benn. Ahmadou Bamba mooy tur wi nga xam ne moom la ñuy wooye Cheikh Ahmadou Bamba te mu nekk tur woo xam ne man nga ne way juróom sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali moo ko duppee mu di tur woo xam ne it day delluwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon ko ne jëkk sëriñ bi feeñ ci zaahirit sëriñ Mor Anta Sali xamoon na wala xamaloon nan ko dana am ku ñëw bokk ci sa njaboot borom cër bu rëy rëy lay doon borom cër bu yaatoo yaatu lay doon ñooña sàkku woon it ñu jëloon turu sëriñ bi duppee leen ko te tur wi mooy yonent bi alayhi salaatu salaam te moo di Ahmad xam ngeen ne Seyduna Isa ba muy wax ñooñam wax na leen ne maa ngi leen di bégal sama ginnaaw yonent buy ñëw boo xam ne turam mi ngi tudd Ahmad kon turu yonent bi la alayhi salaatu salaam waaye la ñu ci jubloo waxtaane mooy jëmmi Ahmadou Bamba moo di kan ci ak xam li ci nit mën a dégg door a tàbbi ci yeneen tomb yooyu Ahmadou Bamba boo ko doon xamle da nga naan doomi Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali la Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali mooy doomi Maam Balla Aïcha Maam Balla Aïcha di doomi Maam Maaram nag Sëriñ Fallu ne na woon mooy sunu Adnaan mu di askan woo xam ne jàng ak jàngale ci lañ leen xam ñuy nit ñu ràññee ko ci alxuraan nit ñu ràññee ko ci diine waaye Sëriñ Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy baayam dafa nekkoon xaadi kon boroom xam-xam la woon mufti la woon boo xam ne daf daan atteel wuur yi la jëm ca masalay diine ya nga xam ne ñoom lay lënt ci ñoom waaye mësta dëkk it nag ci pays bi buur bi di dëkk day def bu dëkkee fii mu dëkk fa ca des loolu mooy waral boo nee Pataar na kër Amadou Yàlla boo nee Sugeer na Mbakke Kajoor boo nee Ñooro na Poroxaan loolu mooy waxtu wu nekk pays bi fi buur bi nekk sëñ Mor daf koy daan nekk fa ndax xam ngeen ne sëriñu daara la yor daaraam di jàngale mu di koo xam ne it université bi gën a rëy moo ko yore woon ndax matières yu bari dañ ko daan jàng ci daaraam lu mel ni fiq lu mel ni tasawuf lu mel ni tawxiid lu mel ni arud lu mel ni bayaan lu mel ni mantiq ñu baree bari jàng ci daaraam moom moo jàngal doomam ju sell ji di Cheikh Ahmadou Bamba li tax nga xam ne mooy balluwaayu xam-xam it am na ko doon tagg sëñ Touba muy sëñ Mamar Kan Dingiraay nga xam ne wax nañ ne moo jëkk a tagg sëriñ bi muy tagg sëñ Touba sëñ bi fukki at ak ñett la am ba mu koy tagg tur wi ma la wax ëndaale na ko ci waaye ëndaale na ci it baayam ci ni mu doone woon jàngalekat nekkoon balluwaayu xam-xam nekkoon naanuwaayu way mar xam-xam yi daf ko tàmbalee ci ne innal xuruuna bila thunya azimatihim fii raaxatayka maaliyan qaadu maan qaadu hada la Ahmada Bamba kaana walidahu bahrul ulumi namiril maai mawruda wax ne kat mboolem xarnu yi di ñëw siècle yi ñëw sunu kanam yëpp seen bakkan yi nos ya yàllaa nga ko teg ci ñaari téngi Ahmadou Bamba mi nga xam ne nag baayam ci boppam moo nekkoon bahrul ulum namiril maai mawruda kon danañ dégg ci ne sëñ Mor moom waxuma la amoon jotug dox ci àdduna waaye àddunaam jëpp da koo jëmale woon tërkiis ko ci jàng ak jàngale ba tax li ngay xamee loolu mooy sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñu wax Ahmadou Bamba ci biir daara baayam la jànge ak nijaayam Serigne Mbusoobe Samba Tukulóor Ka
mu di koo xam ne ci biir daara ji sax bi mu fi nekk ngeen nga xam ne daara ju yaatu la woon te sëñ Tuubaa yi teel a dajale yooyu mi Ahmadou Bamba moom taalif na téere yoo xam ne sëñ Moor ci boppam jàngal na ko ak njabootam ci biir daara ji kon da ngay dégg ne daara jooju moom ëtt boobu moom ëttub xam-xam la woon meloka tey sëñ Moor xutbu la woon xawsu la woon ndax sëñ Tuubaa seere na ko kon Ahmadou Bamba ci wàllu woowu doomi Serigne Mor Anta Sali mi nga xam ne doy na ci misaal rek ñim jaboote ñëpp nekk seen way jur maam nga xam ne dañu lay wax ne la sëñ Mbàkke Anta mi di taawam kooku cër bu rëy bi mu am nekk fa Njaañ waaye nga xool maam borom Saam mi nga xam ne doy na ngëneer ci boo ko tuddee rek l'islam histoire mës a nettali histoire bu toll ni sa rak nga bokk ak moom way jur ba noppi mu woote nga bàyyi la nga jàppoon jox ko sa bopp loolu doy na ci ngëneel maam Thierno Birahim mi nga xam ne sëñ bee ko yar sëñ bee ko jàngal Cheikh Sidiyal Maxtaar sëriñ Afiya sëñ Balla Coro sëriñ Cheikh Coro Cheikh Massamba sëñ Mor Absa kon da lay won ne sëñ Mor moom day kilifa gu mag a mag te ak njabootam a raw ci réew mi kon jàng ak jàngale moo nekkoon mbiram bu dee ci wàllu soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso mi nga xam ne mooy way juróom it soxna Jaara ab jàngalekat la soxna Jaara tey doy na ci jàngalekat la mooy bu fekkoon ne Serigne Touba am na ko muy roy ci njëlbeenam soxna Jaara mooy ki ko doon indiqué di ko teg ci aw yoon ndax sëñ Bachiru nee na soxna Jaara ci boppam kaanat turabbi awlaadaha bil muruati wa tahaara nga xam ne moom danaan yar ak njabootam ci mbañum rus ak diine nga xam ne wa kasira ma takki alayhim hikayat saalihin gaa yu baax yi ci seen bopp soxna Jaara ko daan nettali sëriñ bi naan ko min bi saalihin xiyaamu layl gaa yu baax yi de lañ leen xamee woon miine leen ko mooy taxaw guddi di naafile loola la sëriñ bi teel a dégg ba waxtu wi muy taxaw di naafile moom sëriñ bi ci boppam booba dalagul jàng kon da ngay dégg ne way juróomu sell bi di soxna Jaaratullaahi boobu position la am loola it mën nga koo dégg ci borom xam-xam yi bu ñu koy tagg dañuy wax ne lahal alaamaatu laa yaxfa ala ahadin sawmun salaatun duaaun suma istixfaara sabrun xayaaun wa axlaaqun muhadabatun taybul kalaami wa ma bil xawli migdaara kon day mel ni soxna si julli jàng muñ ñaan yàlla rafet jikko bari kersa loolu mooy ay meloom mu dund gu gàtt moom soxna Jaara muy fanweeri at ak ñett ndax 1833 1866 te diggante bi fi mu feeñee jamono di Mbusoobe Jolof tàmbali liggéeyam ci Mbakke Bawal tàmbali yaru njabootam ci Xuru Mbakke wàcce ab liggéey ca Poroxaan kon da ngay wax ne moom li dund gi di gàtt gàtt maraaxil yi mu jaar a gën a yéeme fi mu feeñee jamono mooy Jolof fi mu tàmbali liggéeyam mooy Bawal fi mu génne àdduna mooy Saalum kon xam nga ne amul jot kooku mooy way juru kii nuy waxtaane muy Ahmadou Bamba moom it mi ngi feeñ ci atum charaa mooy 1270 bi muy ñëw lu sëñ Moussa Ka wax bala yàlla yebal si fii ama charaa booba luy xutbu yaa di seen sultaan yi kon ñi nga xam ne ñoom la yàlla tànn xeej yi yow booba yaay seen njiit yow Ahmadou Bamba moom it mooy ki nga xam ne bi mu feeñee rek dafa teel a wuute ak nit ñi aw melo teel a wuute ak nit ñi aw doxin ndax ci keppaar gi nga xam ne bi nga xam ne environnement bi nga xam ne fi la feeñee day environnement xam-xam mu di koo xam ne it nag dafa teel a adapté wu ci ñeent moom Ahmadou Bamba moom ala arbain addamanta fi samani siba ala al ilmi wa taalimi wa zuhdi wa niski mooy koo xam ne dafa feeñ rek jël yent teg ci kanamam mooy xam-xam muy jàng ak jàngale muy jaamu yàlla muy dëddu adduna kon day mel ni loola melaloo xam ne moom la taxawee mooy ki nga xam ne it ndax boo doon misaal tey Ahmadou Bamba takk ndeer la kon takk ndeer day am jëmm dana ñëw ci jëmm ji Ahmadou Bamba nag bu nekkee takk ndeer mooy waral nag takk ndeer bi di raas jëmm ji jëmm yi day am lu muy raas loolu mooy day raas li ñuy tuddee xel waaye day raas it li ñuy tuddee ruux mooy waral tey boo demee ba ca jeexintal ba mu andil la Abdullahi wa Xaadimu Rasuul waaye Ahmadou Bamba moom nga xam ne dafa feeñe fii ñuy wax Mbakke Bawal la feeñe Mbakke dëkk la boo xam ne maam Maaram moo ko sanc mosu fee dëkkal fi ak njabootam waaye Mbakke gi mu feeñee it diir bu néew la fi dem ñu dem dëkk bi ñuy wax Nja te moo di Xuru Mbakke jóge fa dem Poroxaan waaye sëñ jiit na nga xam ne way juróom yi ma la wax ñoo ko jàngal muy sëñ Mor Anta Sali ko jàngal bay sëñ Mbusoobe Sàmba Tukulóor Ka waaye mës sa génn nag ci menn réew wala benn dëkk di jàngi xam-xam ci keneen sëriñ bi moom mi ngi géejoo ci keppaaru ay way juróom ci biir ci njàngum zahir mun mën a dégg waaye bu dee meneen njàng moom lam ca waxal boppam day dimension bu kawe bu réeree kon ay way juróom ñoo ko tàggat ci ay way juróom la jànge mu nekk koo xam ne Ahmadou Bamba moo xam ne it dafa ñëw wuuteeg nit ñi ci aw doxin mooy dafay fekkoon
nit ñi jëm ci àdduna jaxasoo wuur yi bëgg alal moom mu ñëw jëmmi Ahmadou Bamba ndax xam ngeen ne lil Mustafa nawaytu may jaddidu sunnatahul gara wa inni Ahmadou kon Ahmadou moomu mooy ki ñëw nag ngir tajdiid yeesal li fi yonent bi alayhi salaatu salaam bàyyi woon nga xam ne mooy sunnaam kon yeesal sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam nag ki koy def faw nga fekk liñ fi bàyyi woon nga xam lim doon te mooy li fi alayhi salaatu salaam bàyyi woon moo tax bi mu ñëwee rek Ahmadou Bamba moom moo doon wër fa jultu bayna al ulama wal awliya moo doon dem ci borom xam-xam yi di xool di leen gëstu di xam di xool awliyaullahi muy wali yi di xool melo yooyu mooy ki ñëw ngir yeesal ndax am na naar boo xam ne tur wii la jëfandikoo dafa wax ne xawsul wara ahmadul bakki waarisu asrar al ulumi jaliyati xafiyat man jaddada diin id kaada tutammisu ahlul hawa wa radiyatun xawiyat kon Ahmadou Bamba ahmadul bakki sax la ko wax kon mu ne Ahmadou Bamba moomu nag mooy ki nga xam ne moo waarisu asrar al ulum xam-xam yu nëbbu yi ak xam-xam yu feeñ yi moom mooy ki ko doon mooy ki nga xam ne man jaddada diin id kaada tutammisu ahlul hawa mooy ki nga xam ne moo ñëw fekk diine toll ci ràpp ak giim mu ñëw ngir yeesal ko kooku mooy Ahmadou Bamba mooy ki nga xam ne it moom la suñ borom jagleel ngëneel yu rëy a rëy yoo xam ne am na ko ci doxin woowu mooy ki nga xam ne bi mu ñëwee melo yooyu moo taxawaayub tajdiid yeesal sunna si yonente bi yeesalaat ngirum terbiya te terbiya ngir la moo xam ne manzilaam ci lislaam moo di al ihsaan ndax moo di tasawuf looloo tax sëriñ bi mu ñëwee am jot ndigalul yeesalaat loolee te baatub Ahmadou boobu nag nga xam ne moo di aw turam waxtu wu nekk bu daan bind da nga dégg mu di ko wax ci ay bindam da nga déggit mu di ko wax ci biir ay waxam Ahmadou Bamba it mooy ki nga xam ne moo ne woon ci keppaaru ron way juram te ñu nekk ci ron njàng ak jàngale ba teel caa ràññeeku lool ci melaw biir teel caa ràññeeku ci melaw biti mooy ki nga xam ne it xad naa la waxta siba maa ajazal kubara yaa habada kibarun lahu kasa sixar mooy ki nga xam ne waxtu yu muy tudd Ahmadou Bamba di waxtu ndawam ci la lamboo mboole may gaa yu baax yépp moom sëriñ bi ci it la ko naar ba wax mooy ki nga xam ne man xaaza martabatal axyaari fi zigarin xata bada fawqa abdalin wa axyaarin ci waxtu yu muy nekk Ahmadou Bamba it ci la rassemblé mboole mele gaa yu baax ya ba dajale seen may ya ba féete gaa yi axyaar ya ca kaw loolu la sëñ Moussa Ka di wax ne maqaamaatu junay deeki booti tay fuur ci sag raw nga ko laqoon te tëxti laa foor kon Ahmadou Bamba mi ñëw nag occupé espace bi mooy yor doxin wu rëy wi nga xam ne mooy melaw wu rëy wi nga xam ne suñu borom jagle na mooy ki nga xam ne it mooy Ahmadou Bamba bi ma la wax mooy yaroo ci keppaaru way juróom mooy ki nga xam ne diiru fanweeri at Serigne Bachirou Mbacké nee na du taxawal amul lenn lu muy yittewoo amul lenn lu muy bëgg lu may ne ci ron way juróom Serigne Mor Anta Sali mooy di jàngale ak di ko taxawu way juróom Serigne Mor Anta Sali bëggoon ko wóolu woon ko doyloo woon ko ci lépp looloo taxoon mu am yéene ci moom sëñ bi ci boppam daana bind alxuraan wecci ko la mu cay amee mu di ko jox way juróom ngir di taxawul way juróom ci yenn yitte yoo xam ne dana ko am wala yenn yitte yoo xam ne way juróom dana ko bëgg Ahmadou Bamba moom it mooy ki nga xam ne moonu leeral moom taxawaay bi mu am moonu wax it melo yi nga xam ne moom la doxee loola yaa ngi koy xamee ci loo xam ne ba muy yitte woo xam-xam di ko bëgg jaraloon na ko lu ne bidaayatul hidaaya bu imaamul Ghazali bii bi ko Ahmadou Bamba mii di am nee na ca Saalum la ab dërëm lañ ko jaayee amuloon dërëm boobu waaye mbubbam la joxe Ahmadou Bamba mii mooy ki nga xam ne moom la Hasan Chérif bindaloon ñetti téeréem ya tam am matum at ca Pataar mu ñëw war a fay bor ba mu jafe lool mu ànd ak sëñ Massamba Diop Sam ànd ak maam Thierno Birahim di wër Kajoor ak Bawal di jaay ngir fay téere ba te jafe woon ba naar ba eggoon ci ne ko isa ahdasat ka nafsu annaka xaadirun ala aydi rijali fa kaddibi ba sëñ bi amee téere bi nag isa ahdasat ka nafsu annaka xaadirun ala aydi rijali fa saddiqi mooy ba mu amee ñetti dërëmam yooyee tontuwaat loola Ahmadou Bamba moomu mooy ki nga xam ne moo teel a wedam loo ñu bari ndax gis ngeen ne diiru fanweeri at yii ci ron way juróom la nekk fu way juróom teew ma nga fa ba ñuy nekk Saalum ba ñuy nekk Pataar ba ni way juróom ñëwee Mbakke Kajoor Ahmadou Bamba moomu mooy way di nekk Ahmadou Bamba nekk sëriñu daara bi nga xam ne moo wutu way juróom li nga koy xamee nit xam ne it sëñ Moor way juróom yi Ahmadou Bamba mi moo di bari nañ ñoo xam ne bi ñuy ñëw ci sëñ Touba ci way juróom lañ jëkkee woon te xam-xama leen fa indi woon loolu sëñ mën nga caa tudd Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ mën nga caa tudd Cheikh Massamba Diop Sam sëñ Adama Gueye ñoo jiitu woon sëriñ bi ci way juróom ndax xam-xam bu rëy bi mu amoon moo lay dëggalal ne université bu rëy bi ci sëñ Mor Anta Sali la nekkoon waaye bi mu ñëwee nag moo amee woon loolu moom jëmmi Ahmadou Bamba ba tey mooy nekk Ahmadou Bamba moom Mor Anta Sali ci atum 16 te moo di 1300
mu xëy nag taxawee nag taxaw Ahmadou Bamba jëpp tey mi ngi wéy ndax diiru bi way juróom génnee am na at ak juróom benn weer yoo xam ne sëñ bi def na benn majaal boo xam ne dem na fi gànnaar googu it demu fa woon ngir jàngi loolu bëgg naa ñu di ko bàyyi xel sëñ bi dafa am yoo xam ne fa fi baax di umul maa laa yubin ay mbir yu yéemee ngi ci ndax booba am na yat wu sëñ bi yoroon di ko sukkootoo am na bàmmeelu comme natt ba mu nattee bàmmeel ba nopp la sëñ bi bàyyi yat wa kon loolu mbir la moo xam ne mu bàtti ne la mu doy waar yat woowu sëñ bee ko yoroon natt bàmmeelu ka muy natt sànniwaat yat wa yoraatu ko am lu mu doon jëli fa gànnaar xam nga digganteem ak maam as Camara ki nga xam ne mooy Ahmadou Bamba mooy teel a xam le ne yàlla moo am benn position jëkk muy def wër boobu ban position la Ahmadou Bamba taxaw Ahmadou Bamba mooy kin proposé woon na ko doon ko ne yaa ngi ci ak ñàkk yaa ngi ci coono sa way jur génn àdduna kaay taxawee fii ci wetu wuur yi ngir yow nga di leen atteel payoor yay bàyyi ko ci ñoom di tabbi ci yow dana la woomalal dana la jëriñ dégg nga tontu lam ci tontu woon qaalu li yarkan ya babi salatin taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi walastu radiya xayran almudin walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yuxnini wal ba tey déggoo foofu Abdoulaye déggoo foofu nangam déggoo nang waaye Ahmadou Bamba ji ba tey mooy feeñ ñi ngi may wax ne jëngal jëm ci wuur yi loola fay fekk taxul jawaïsa tuxni kulla ma xiin da nga am ay payoor yoo xam dana ñëw ci yow waaye ma ne leen yàlla doy na ma doyloo naa ko du ma ragal mbindeef du ma yaakaar mbindeef yàlla laay ragal yàlla laay yaakaar ngir ne bu ma nekkee ci njàqare yàlla may muccal bu ma nekkee ci xéewal bëgg ko it yàlla ma koy fajal waaye nag yéen maa ngi leen di laaj fa kayfa yabaaduni xobbal xotaami ila jiwaari man duuruhum rawdu shayatin bëgg poño xiitum adduna noonu may yóbbee ci ma fekk ñi nga xam ne seen ëtti seytaane la ma defa dem man sëñ Tuubaa man daal in kuntu da hazanin aw kuntu sa watarin daawtu salayna xabla ra'i wa siin loola kon wane yëngaloon na adduna ci Ahmadou Bamba ñu ne waaw Ahmadou mii doomi Mor Anta Sali ji pouvoir bu rëy bii ñu di ko won mu won ko ginnaaw xel mu gàtta ko jàpp ñii ne yéen kat yàgg nañ leen wax ne Ahmadou wérut mu tontuwaat leen qaalu safihum li kaw nii lam axaf ahada wa ma rajawtu siwa rahmani si qadar xaalu safihun li tafwidi ila maliki amri anil kawni fi safinu fi kadar ana ufawilu axwali li man ajazu an xaali anfusihim ajzal masakini xoola Ahmadou yéen ne ngeen sama xel daa gàtt ku doyee di laa ndax ñàkk a ragal ku dul yàlla ndée ngeen ku doyee di laa ndax ñàkk a wér sama mbir ci ku dul yàlla waaw man nu may fekkee ku lott ci mbiram ni miskin di lotte ci mbiram may jël sama mbir di ko wékk man daal xam leen ne loolu du ba ko def Ahmadou Bamba moomu nag moo jëmbir adduna moo yëngal adduna waaye ndax doyeeti na Ahmadou Bamba xëyaat nag wane ginnaaw ca daara jooje batale sëñ Daam Abdourahmane Lo dem nag àndoon ak Cheikh Ibrahim fan la jëm jaar na Ndar ana maam as Camara lu xew seen diggante jëfandikool bayit wi an nafu wa darru min arrahmani laysa min assudani wal bidani am na lu ko waral mooy njariñ moom néewul ci ko xees néewul ci ko ñuul mi ngi ci yàlla lor ak njariñ yàllaa ko yore position la am na lu xewaloon loola ba tax maam as ak yam yor yëpp mu jébal ko tedd ak Cheikhul Khadim mu jéggi nag dem gànnaar it ba mu fa demee wax naa la léegi yat wi dafa am lu ko fa taxoon a yóbbu lu ko fa taxoon a dem ba mu demee ba jot ci yem doon wut yëpp donnu li ñuy tudde al wirasatul al wilayatul kubra bi Cheikh Sidi al Muxtaar al Kunti yoroon Ahmadou Bamba ko donnu al wirasatul uzma fii haqiqatul muhammadiya waaye sëñ Tuubaa nga ci fii haqiqatul ahmadiya kon dafa donnu al wilayatul kubra bu Cheikh Sidi al Muxtaar al Kunti donnu al wirasatul uzma ba mu doonnee yoon nag ñu laltaayal ko asrarul ulumi moo tax kii ne ko waarisu asrarul ulumi jaliyatil xafiyat ba mu dajalee yooye yëpp nag moom Ahmadou Bamba nga xam ne wër boobu mat na at ak nangam mu bàyyi woon daara ji nekk ci ba mu dellusee nag la xëyaat jot ndigal lu bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala jaar ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam lii kon buntu la boo xam ne moom la tàmbalee mu di Ahmadou Bamba mi nga xam ne moom la ñuy tudd moom la ñuy waxtaane lii njëlbeen la ci Ahmadou Bamba ba ñu ñëwaat ci beneen partie bi insha allahu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu